أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. waaw ba léegi rek ñuy continuer ci li nga xam ne ni mooy weeru koor gi ci waxtaan weeru koor ci Sangam TV officiel nuyuwaat leen siyaarewaat leen yéen ñi bàyyi xel di leen nuyu te di leen ndokkeele yéen jullit yi nga xamante ne yéen a nekk ci àdduna bi yëpp rawatina jullit yi nga xam ne ñoo dëkkee ci Sénégal di nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yi di nuyu maanaam mboolem koo xamante ne rek yaa ngi bàyyi xel programme Sangam TV officiel. mel ni yàlla sunu borom subhanahu wa taala comme ni nga ko waxee si weeru koor doon loo xam ne lu bari ngëneel la weeru koor nekk ñetti fukki fan comme ni ko olof di jàngalee wala ni ko olof di waxee maanaam suñ nee fan weer mooy fani weer yi waaye ñetti fukki fan mooy dëgg-dëgg olof bi weeru koor nag nekk ñetti fukki fan fukki ju njëkk ji yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne yërmande la fukki ji nga xam ne moo nekk ci digg bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne njéggal la fukki ji nga xam ne moo nekk ci mujjantal bi mu ne njot la ci safara ba moo tax yàlla sunu borom subhanahu wa taala di wax ne wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna allaha taala farada alaykum moo tax yàlla di wax si alquran ne inna wala yonent bi wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna allaha tabaraka wa taala farada siyama ramadana alaykum wa sanantum lakum qiyaamuhu faman saamahu wa qaamuhu imaanan waxtisaaban xaraja min zunubihi ka yawma waladatu ummuhu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne yàlla sunu borom subhanahu wa taala farataal na siyaam ramadana woor weeru koor alaykum ci yéen wa zanantuma sunnaal lakum ñeel leen xiyaamu taxawaayu naafile mooy xiyaamu layli yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne yàlla dafa farataal ci yéen koor man ma ñëw sunnaal ci yéen ay naafile mooy xiyaamu layli mu ne fa man saamuhu wa qaamuhu képp koo xam ne woor nga ci ni la ko yàlla digalee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne képp koo xam nga woor nga ci ni la ko yàlla digalee taxawee naafale yi ci ni la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam digalee imaanan ngir ngëm yàlla defoo ko ngir ngistal defoo ko ngir lenn waxtisaaban ak sàkku tiyaabo xaraja min sunubi ka yawmi waladatu ummuhu nee na képp ko xam ne woor na weeru koor ci ni ko yàlla santaane woor weeru koor ci ni ko yàlla santaane naafale ci ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam santaane nga def ko ngir ngëm yàlla bañ koo def ngir ngistal yonent bi ne ak sàkku tiyaaba yonent bi ne kon set nga ci bàkkaar comme ni nga xamante ne xale bi noonu la juddoo ci biiru yaayam hadis bi rawaawu ahmad wa an abi hurayrata radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam xaal yonent bi ne jëlee nañ ci abi hurayrata mi jëlee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne man lam yadaxa ku bàyyihul xawlu zuuri waxi mbóosóor wal xamulu ak jëf bii ci moom weeru waxu mbóosóor fa lay sa nekkul lillaahi ñeel yàlla xaajatan xaajoom fi an yadaxa taxamoo wa saraabuhoo axrajoo buxaari wa tirmisi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne képp koo xam ne woor nga te woor gi nga wax woor de yow terewul laa bàyyi waxu mbóosóor waxu caaxaan ak jëfu caaxaan nee na sa koor googu de ñeelut yàlla ci benn aajo luru rek bàyyi lekk ak bàyyi naan waan abi hurayrata ba léegi jële nañ ci abi hurayrata radiyallahu anhu xaal mu wax ne yonent bi ne rabbu saaimun laysa lahu min siyaamihi illa juhin wa rabbu qaimun laysa lahu min qiyaami illa sihru jële nañ ci abi hurayrata mu jële ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne rabbu saaimun bëri na aji woor joo xam ne lay sa nekkul loxo di ko ñeel min siyaam yi ci kooram ga ilaa joo àndara xiif dong la ca am wa rabbu qaaimun bëri na aji taxawee naafile ko weeru koor ci guddi
muy qiyaamu layli laysa nekkul lahu di ko ñeel min qiyaame yi ca taxawaayu naafila weeru koor boobu illa sihru ndara ñàkk nelaw. hadis bi rawaawu Ibnu Maaja. li mu bëgg a wax foofu daal mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal comme doomu aadama bi bis boo xamee ne dafa woor cëram yëpp dafa war a woor maanaam say làmmañ doo ci wax loo xamante naka su dul noonu la, say nopp doo ci toog di ci déglu naka su dul noonu maanaam sa mboolem cër daal dafay woor sa mboolem cër dafay woor. kon woor du ñàkk lekk ak ñàkk naan kese, il faut nga sàmm wanteeg li nga xamante ni dafay yàq koor lépp. qaala rasul waan ibnu abbas radiallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam mun a xorak islam wa qawaidu diina salaasatun sahadatu an la ilaha illa allah wa ashadu anna muhammad rasulullah wa iqama salati wa sawm ramadan fa man taraka wahidan minhuma fa huwa kafirun naxusu billahi min salika. jëleen nañ ci ibnu abbas nee na xoruk islam bu muk islam daal wa qawaidu diina ak ponk diine salaasu ñett la. sahadatu mooy nga seede na an laa ilaaha amul benn buur bu ñu war a jaamu ko doon njëriñ illallah ku dul yàlla, nga seede itam na muhammad yonentam la ndawam la. mu ne wa iqaamu salaati nga taxawal julli juróom nag, waaye wa sawmu ramadan nga war weeru koor. mu ne fa man taraka ku bàyyi min huma ñoom ñaar ñii mooy julli ak woor weeru koor. fa man taraka ku bàyyi waahidatan benn min huma ci ñoom ñaar ñii mooy julli ak woor weeru koor taxamu la ci benn ngànt, nee na foofu moom de kooku de kaafirun yéeféer la. non su ñu ngi muslu billaahi ci yàlla min saalika ci loolu, non su ñu ngi muslu yàlla daal ci bàyyi julli ak bàyyi woor ci lu dul benn ngànt ñu ngi ciy muslu yàlla. in uridu illa islam mastatatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.